أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku internet Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci beneen épisode di épisode 8 ci dundu yonent yàlla Youssouf ci yonent bi nga xamante ni moom la ñu bëgg di écrire am histoire am mais nag ci méthode boo xamante ni même ki jàngul sax dina mën a comprendre lan mooy yonent yàlla Youssouf yonent yàlla Yaqub bi nga xamante ni mooy papaam waxoon nañ leen ni papaam gaañu na moom muy maamu Youssouf yonent yàlla Isaac yonent yàlla Yaqub nag dafa war a jóge dëkk ba dem Kanaan mooy seen dëkk bi nga xamante ni fa la jóge woon donc nag mi ngi woon ci préparation léegi nag woo na soxna yi ni day dem gis nga foofu ngeen gis mooy Faris waxoon na leen ci épisode yu njëkk yi ni moom lañ taaloon moo doon diingat yàlla yële bañ naroon koo taal takkoon ko ci weñ gi wala ci bant yi ba nar ko sànni ci safara bi mais yonent yàlla Yaqub foofu daal di demandé ñaata lay fay daal koy fayal bañ mu moo tax mu mucc léegi nag nee na yonent bi damay demandé ak yow ndax yow li ñu defal vraiment mënuñoo toog bàyyi la ngay dem donc ñun dañuy war a jaamu liggéey rek ba dee rek wala ñu liggéey boobu ba fay la li nga ñu defal yonent yàlla Yaqub nee na ko déedéet toogal rek ndax bi ma koy def dama ko def te yàlla tax bi sabilillah kon mbokk yi def te yàlla tax baax na ñu ko dama ko defoon rek pour sauver la mais def ma ko pour dara donc moom ni noonu Faris jabar jàng noonu ñoom it waaye ñoom liñ décidé rek mooy dem mais yonent yàlla Yaqub nee na leen ñu toog ndaxte loolu amul solo donc mi ngi préparé nag mook jabar yi léegi pour mën a dem Kanaan dëkk papaam pour remplacer di papaam mais gis nga gouverneur bi tamit woo na ko ni ko léegi nag comme que da ngay dem te sa àddina bi yëpp bi nga nekkee sa ngoone gi yëpp daal maanaam sa temps yëpp ci mën nga ko passé woon di ma sàmmal kon alal ji da nga koy jël léegi daal nañ ko séddoo nga jël xar yeeg yooyu bu ko defee nga yóbbaale ko donc gis nga yonent yàlla Yaqub nag kontaan na ci loolu ndax geste bu rafet la macha allah gis nga léegi jox nañ ko jël xar yi jur gi partagé nañ ko mu jël genn wàll gi yóbbu parce que tamit ay soxnaam buur bi gouverneur bi moo leen jur moo tax mu may ko loolu lépp mu yóbbaale ko donc ñoom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi rafet na waa dëkk bi tamit di triste ndax li mu war a jóge ci dëkk bi dem waaye gis nga ñu ngi doon di dem nekk ci yoon wi nag di préparé wu di dem nag bi ñuy dem ba ci yoon wi nag gis nga yonent yàlla Youssouf yaay ji di Rahil dafa mujjoon jëlaat ëmb deuxième ëmb nga amoon na doom gisoon nga nañ première ëmb ba ni mu ci sonne woon waaye bi mooy deuxième ëmb bi mi ngi noonu sonn ci deuxième ëmb bi nag mi ngi noonu mënatul a dem ñëw ni nañ toog defar benn tente pour mu accoucher fa léegi nag nee nañ ñu dëkk bañ jëm nag xaw nañ koo jege mais egguñu mais nag soxna si moom mënatul a dem ndaxte ëmb bi métti na léegi daal yonent bi nee na kon nañu gaare fii samp xayma yi ndax mu mën fee amee doom daal na yebal nag koo xamante ni moom dem na wuti benn rawlikat benn infirmière exemple pour mu ñëw secourir ko pour mu am doom donc daal kooku daal dinay war fas wi dem dëkk ba woote wàllu pour ñu ñëw secourir ko ndax soxna si mën a mucc ci jàmm ak salaam mais nag gis nga yonent yàlla Yuusuf foofu xale la mi ngi woon naan sama yaay li muy def nii sama yaay ndax da ngaa bëgg a dem bàyyi ñu sama yaay lan moo xew tanta sama yaay lan moo ko dal ak yu demee noonu gis nga parce que xam na ni yaay ji nekkul ci jàmm yonent yàlla Yaqub tamit triste na mi ngi ñaan yàlla waaye gis nga rek nit ku nekk yàlla li muy dogal ci yow kenn mënu ci dara donc ñu ngi noonu nag mi ngi bëgg a am doom waaye nag mi ngi sonn ci am doom bële Yaqub nag jaaxle na comme ëmb bu njëkk ba rek waaye boobu yàlla yi demoon na dugg xalwa waaye bii nag moom duggul xalwa gis nga léegi nag dem nañ Youssouf a ngi noonu moom toujours di jooy di métti lu daal ndax yaay ji état bi mu nekk ndax dafa gëj a jël ëmb nag moo tax gëj a jël ëmb baaxul waaw jël ëmb bu sorianto loolu mooy inconvénient bi léegi nag gis nga mi ngi noonu nag yàlla def nag pour ñu résumer rek yàlla def na soxna si mucc na am na doom donc kon doom jooju mooy rakku ci yonent yàlla Youssouf waaye nag bi mu muccee nag yàlla def na soxna si moom ñàkk na bakkanam waaw donc am na doom mais ñàkk na bakkanam joxe na bakkan ñàkk bakkan donc kon loolu yàgg na ci àddina jigéen bi mucc
ñàkk bakkanam ni yàgg na fi moo tax toujours rek ñu naan ndax mucc na waaw baatu olof ñu naan ndax mucc na pour laaj ba xam am na doom ci jàmm ak salaam yàlla def na nag am na doom waaye bi mu amee doom ji dellu na donc moom mi ngi noonu nag yonent bi jaaxle na métti na waaye nag lépp dañ koy delloowaat ci sunu borom inna lillahi wa inna ilayhi rajiun donc mbokk yi ñu ngi signalé ne waxtu bi jeex na ñu yemale fi épisode boobu dama yoon ndànk rek ba épisode yëpp jeex ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu